wurus la sëriñ bi daa raw mu ne mulkul alil baaxil xadim jaalani asnal xadim li man lahu fadlun yedu ma sànni fil xidam yi yàlla mi nga xam ne mooy borom nguur bu màgg gi ca nguuram nga moo ma def may asnal xadim mbokk yi asnal xadim nag loolu mat naa nafar mooy ñii liggéey bari na loolu waaye mu gën caa kawe asna bi maanaam asma moo ci gën a kawe asnal xadim waaye loolu nag liman lahu fadlun yadum mu ngi ko amee nag ci daraja yonent bi waaye sëriñ bi suñ borom dimbali ko ba ne ko wasaane nii fil comme ne wasaane nii fil xidam yi yàlla ñoolal ma sama liggéey boobu kon liggéey bi yàqu wees na ci dañ cay nekk kay di baaxal ak jéem a baaxe ba baaxe ca waaye ku tey jéem a yàq dara yaa yàqu kon kon gën a takkuwaat gën a jaajuwaat ci bëgg sëriñ bi ak gëm sëriñ bi ak jéemal sëriñ bi loolu mooy li ñu seetlu ba jàngal di sëriñ bi te loolu mooy yoon bi gën a gaaw ci xidma muy bëgg gëm ak jëf nee na fu waay yem yaa fa yemee sa bopp bu ñu seetloo rek di seetantal sang bii fi ne di sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadoul Mountakha ayyadahu Allahu wa nasarahu nga xam ne moom day sëriñ Tuubaa même ñii yee ci sëriñ Tuubaa nee na ñu bari dañuy bëgg nañ sëriñ bi waaye xamuñu ko dunduñu ko mbokk yi mbir a ngoog ndekete mbir boo ko bëggee da ngaa war a gëstu ci xam ko ndekete mbir boo ko xamee da ngaa war a gëstu ci dund ko kan mooy Serigne Touba mooy al abdul xadim mooy jaamu yàlla bi sax ci jaamu ko du ko bokkaale dara mooy liggéeykatu yonent bi ko liggéeyal ni mu bëggee kon al abdul xadim jooju mbokk yi képp ku bëgg a jëriñ Serigne Touba faaw nga jëlaat boobu bind moo tax waxkat yi bari na waaye li sëriñ bi bind moo gën a wóor gaba maqaami an siwal baaxil xadim allamahum bi annani abdul xadim ne na sama maqaama fàllu na kurub yàlla waaye li ma ne xamal sama bopp mooy jaamu yàlla di liggéey yonent bi mbokk yi sëriñ bi soobu liggéey bi ñu ne buñ bëggoo soobu ci liggéey sëriñ bi dañoo war a jéem a xam loolu luy sëriñ bi doxal ndax kat moom bi mu bëggee yàlla dafa jël léppam jox yàlla jox ko jëmmam jox ko diineem jox ko waa këram jox ko njabootam jox ko sax ay dëkkam muy ndénkaane loo xam ne du ko jëlati muy nafsi wa diini suma ahli wal walad wa maskani lakk wa diatul abad mbokk yi ku bëgg yàlla wala nga gëm yàlla te muy dëgg nafaral boobu bind xool foo ci tollan ak foo ci toll ak foo ci war a toll ndax jox nañ suñ bopp yàlla ab laaj la ndax jox nañ suñu diine yàlla ab laaj la ndax jox nañ suñu waa kër yàlla ab laaj la ndax jox nañ suñu njaboot yàlla ab laaj la ndax jox nañ suñuy dëkk yàlla ab laaj la ku nekk xam na ne Sëriñ Tuubaa bi lislaam di jar bakkan daa jël bakkanam joxe tey loolu moo ñu jural lii mu doxal ko ci xidma boo xam ne mi ngi ko doxal ci diggante boromam ak yonente boromam bi kon loolu ab bind la boo xam ne képp koo xam ne da ngaa bëgg a dox ci liggéey sëriñ bi woowu yoon moo gën a gaaw mooy nga bëgg yàlla fab sa bopp jox ko yàlla ndax kat dégg nga li ñu Cheikh Mouhamadoul Mountakha yeewee nee na bari na ñoo xamante ne bii dañuy daanu rek waaye ñu ne yeewu jot na kon dañu góorgóorluwaat ci yeewaat suñuy pas-pas xam ne Sëriñ Tuubaa ku jóg ngir liggéeyal ko da ngaa war a bàyyi rasaa'il yi mooy lan mooy suufe yi da ngaa war a nu kutum fadaa'il yi mooy lan mooy jikko yu rafet yi makaarimal axlaaq sëriñ bi ku jóg ngir liggéeyal ko da ngaa war a jéem a sax ci makaarimal axlaaq waaye daal di sorandiku nag liggéey ak naa fekk yàlla ci yàlla musal nga na duumu ala makaarimil axlaaqi wa jitanibu jiddan ala nifaaqi na ngeen sax ci jikko ju rafet te mooy tandiku bu baax a baax ak naa fekk mbokk yi jikko bu rafet boobu la ñu Sëriñ Tuubaa woo kon buñ jógee ngir liggéeyal ko nañ ko jël def ko muy suñu ngànnaay sëriñ bi it ku koy liggéeyal faw it nga fonk lii di xam-xam ndax yitteem yépp loolu la jiitaloon inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa abdan xadiman wal muhayminu shahidu damay jihaad waaye sama jihaad yépp mi ngi jëm ci xam-xam
ak ragal yàlla di jaamab yàlla liggéeykatu yonent bi te loolu yàlla seede na ko. mbokk yi kon foofu bu ñu fi gënee góorgóorlu bu baax a baax muy jéem a wut xam-xam buy jariñ muy al ilmu naafi' te mooy tandiku nag al ilmu daafi' mooy xam-xam boo xam ne day fab nit ki di ko jëmale sawar yàlla ci yàlla musal. kon nan góorgóorlu ci njàngam l'islam bu ko defee kon njàngam l'islam moom bu ñu ko jiitalee xam ne foofu la sëriñ bi nekkoon ndax kat ni wax ji bari na lool waaye sëriñ bi moom ci l'islam ju mucc ayib la nekkan l'islam joo xam ne ba ko yàlla di jox booba ñi ëpp ci waa réew mi booba ñu ngi ci ak kéefar waaye suñu borom dimbalee ko moom ngëm yàlla mu ne akramanil mu'minu bil imani inda zuhuri shirki fi zamani yàlla sama borom moo ma dimbalee gëm jamono yi nga xam ne bokkaale yàlla feeñ ni ci réew mi. mbokk yi kon Serigne Touba da nga ko koy liggéeyal wala nga bëgg mu nangu sa jëf da ngaa war a góorgóorlu la ci gëm yàlla pas-pasu tawxiid. xam ngeen ne Cheikh Mouhamadou Moustapha bu baax ma day mas naa ñëw siyaar ku tedd ci ba génn fere bi mu àndaloon foral ko dal yi tegal ko mu daal di koy weesu ba génn kees bi mu tegal ko mu sol ko mu daal ne ko li ma def xam nga loo ci jublu mu ne ko bëgg nañ koo xam mu ne ko kii ma bàyyi ci biir bi ku ko xam ragal ko sakkantuma yàlla moom ragal kii ma bàyyi ci biir ku ko xam ragal ko sakkantuma yàlla moom ragal. kon mbokk yi nañ gërgëru lu war ci ragal yàlla xam ne Serigne Touba ragal yàlla ko taxoon di sonn ci lu ne ak ci lu ne ak fu ne te coocu lañu woo su ko defee nag kon moom Serigne bi ku koy liggéeyal da ngay góorgóorlu ci xam-xam buy jariñ wax naa la ko moom mooy lampe bi lay niital kon bépp xam-xam boo xam ne amul njariñ moom buy tax di saaga aw mag wala bañ aw nit kooku taxut ñuy wax xam-xam bu baax moom bu ñu ko waxee mooy da ngay bëgg lépp lu baax rek bëgg képpit ku baax bëgg féppit fu baax waaye kuy liggéey Serigne Touba it da ngaa war a góorgóorlu ci al adabul mardiya mooy teggin yu gërëm képp kuy liggéey Serigne Touba te boole wote ay teggin lu jëf ja rëy rëy na la leer ne sooy nga ndax Serigne bi lu teggin jëm na ca loola nañu góorgóorlu war kon ci ay teggin waaye kuy liggéey Serigne Touba da ngaa war a góorgóorlu ci amalu saalih muy jëf ju yiw mbokk yi fii jamono toll seytaane dina fexeyal nanu góorgóorluwaat ci jubluwaat sëriñ bi nag ci lislaam la nekk waxoon naa ko moom da koo bind bi'atu siwal islaami bil islaami lu dul islaam rek jaay naa ko jënd ko lislaam wan qaadalil xarxa bila malaami yàlla womatal ma xar baax goo xam ne yeddeel du ca topp mbokk yi kon nan góorgóorlu sëriñ bi naan na lislaam ji ma nekk te di leen ci woo bu ngeen ma noppee gis bu leen ci ngóor doon woo sax na ngeen ànd ak ngóor Cheikh Sidil Mokhtar ñëw ne nañ jël lislaam àndandoo bëggatuma dégg sax leneen kon nan namar suñu pas-pas xam ne ab taalibe dafa war a góorgóorlu ci wéetal boromam dafa war a góorgóorlu ci xam-xam dafa war a góorgóorlu ci ay teggin bu ko defee nag ñu beres ni ko rek ci addiya ginnaaw mi ngi guddi addiya nag li ci sëriñ bi wax rek ba muy tagg góor yàlla yi ca xuqa dafa wax ne tuuba li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyati texe ñeel na koo xam ne da ngaa bëgg ñooñu tuuba li abdin muridin texe ñeel na képp koo xam ne da ngaa doon ab jaamab yàlla boo nam ma yàlla jaar fee ma waxoon muy wéetal yàlla sadiqin nga nekk aji dëggal lahumu ñeel gaay yàlla yooyu ci nan mu ne bi xidmatin ci liggéeyal leen gis ngeen mbokk yi am na ci koo xam ne génn góor yàlla la foral ak xiir sax moo ko rammu nit yàlla kenn du ko cof ak foo mën a ne da koo foral ak xiir yàlla dogal mu faatu dugg ci bàmmeel ñu ne ko kuy sa sëriñ mën a sëñ diw suñ borom daal di yebal malaayika ñu dem ci sëñ diw ne ko diw de dañ koy laaj ci biir bàmmeel kuy sa sëriñ mu ne yaay sëriñam mu ne laaj leen ko ana lu ma defal ñu dikkaan ndeysaan ne ko sëriñ boobu ngay tuddoo ne na ana loo ko defal mu ne benn bis de war na daabaam romb ma ak xiiram rot ma faral ko mu ne wax na dëgg baleen ko sama jaam sama taalube la mbokk yi kon leneen sakkuta wax tuuba liman ahabba ahlullaahi waylun liman ankarahum billaahi sëriñ Tuubaa nee na texe ñeel na ku bëgg gaay yàlla yi
waaye nee na texee di ak toskare ñeel la ku leen noonoo kon ku bëgg yàlla da ngay bëgg lu bokk ci yàlla ku bëgg garab bëgg meññant ma waaye damaa bëgg yàlla kii jaamab yàlla la buy jaamu yàlla ma bañ ko na la lenn si bëgg yàlla des na kon nanu góorgóorluwaat ci googule côté muy xidma ni nga ko mën a defee taalibe bi nag sa sëriñ nag bari na waaye li ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha wax moo ci gën a gaaw mooy da ngay defar sa bopp moom sa bopp joxe sa bopp mbokk yi mbir a ngoog de defar sa bopp ak ni mu jafee nan sëriñ bi wax na ko habli burura xinnil garura abdal suru li kulli ra'i nag ma may ak mbaax def ma may baax di baax ba kuy bëgg ku baax bëgg ma loolu mooy abdal suru li kulli ra'i ku ci àgg defaru nga yal na ko sëriñ bi dimbalee doon na wax ne na ngeen mel noo xam ne ku leen gis bëgg leen bu ngeen paree ngeen rafetal seen jikko ba ku leen bëgg dut leen bañ xam ngeen ne jotaay yiw yi yére yiw yi ñu sol buñ ko woddee jikko ju yiw mbokk yi fu ñu dem dañuy yokk waaye duñ wàññi te loolu la sëriñ bi bëgg am na ko mas a ñëw ci daaraay Cheikh Alxaaji Maalik radiyallaahu anhu fekk ko muy tëral masala mu def ko yaru ku yeewu ku yiw ku sol lu yiw yor jikko ju yiw bi mu dikkee fekk Cheikh Alxaaji Maalik di jàngale mu def ko am teggin daal di yegg suuf su muy dàllam ba ko muy wéyal masala di wéyal ba noppi mu daal di ba muy yiwi taalibe yi mu dox ndànk ñëw yegg ci suuf jox ko yaari loxo yëkkati addiyam jox ko ne ko si ñaanal ma damaa jëmoon ci barab jegeñ la ma ne naa la ziyaara ndeysaan Cheikh Alxaaji Maalik daal ne kii de ko ànd ak moom àjjana rek di wax Cheikhul Khadim ne xoolal kii ak nim nitee xoolal yar bi xoolal teggin yi xoolal ni mu dikke yëkkati alalam di ma jox ba pare di dékku ci man ñaan ba pare di sàkku ci man ñaan te xamul maa moom ku gën fa yàlla ne wii la melokaan ana ko koy yor di texee di mbokk yi noonu la ñuy wanee Serigne Touba mooy di ko wane ci lisaanul xaal te bañ ko war rek ci lisaanul maqaal naa Serigne bee fi gën Serigne bee fi waaw moo fi gën waaye nan def ba nan ngay def bañ xam ne Serigne bee fi gën fexee la gën kon nanu góorgóorlu ci bëgg Serigne bi ci ni ñuy wanee Serigne bi ci ni ñuy dunde Serigne bi loolu Cheikh Mouhamadoul Mountakha coocu la ñu yee ndax xam na ne nelaw yi ëpp na te Serigne bi nag ginnaaw dafa yeewu ci yeeteeg boromam moom ku muy yee nga yeewu yal na nu yee taribtu bi anni kayisun bis bintibaahi yi bi anni rayyaanun bi asfa miyahi yi ca médaad yi nee na yëngu naa ci pëkkal suñ borom ne man ku yeewu laa te yàlla mandal na ma ca dexam ya kon kooku mbokk yi ku bëgg mu mandal la da ngay jikkowoo jikko ju rafet ca la gaawee liggéeyal sëriñ bi nag lu yaatu la ca jiitu nañ ko liggéeyal ci alquran bi xidmatil qurani wal hadith yi nañ ko liggéeyal ci njàngaleem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi xidmatil qurani wal hadith yasbutu laa bi dahabin mawrusi ne na foofu la sama noonee bu ko defee moom sëriñ bi li ñu koy def di ko joxeel addiya mag ñi wan nanu naka la ak nan la maam Cheikh Anta mu baax mi histoire a ngi ñuy nettali ne bi mu ajee Màkka ajaale juróom-ñett fukki àllaaji ak ñett dana lii lépp def nañ ko addiya Sëriñ Tuubaa ne ko lenn lu ñuy ñee fii wala ñu koy nawee fii wala ñu koy bëgg fii Mbàkke lu dul yow ak liggéeyal la amuñu ko mooy lu Cheikh Mouhamadoul Mountakha yeewaat mooy ñu jaamu yàlla liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa liggéeyal Sëriñ Tuubaa jaamoo ko yàlla ca la gaawee su ko defee kon ginnaaw mi ngi guddi Sëriñ Tuubaa nee na ñi nga xam ne dañoo sax ci di ma liggéeyal am nañu ay kër ci digg àjjana yàlla na ci bokk inna alladina saara'u fi xidmati fa lahumu diyaar wastal jannati kon course bi tàmbali na ku raw rek yaa raw nan dox ci bëgg ak gëm ak jëf mbir nag boo ko bëggee da ngay xool lan la ak nan la ak fan la Sëriñ Tuubaa lislaame kese la yàlla kese yonent bi kese lépp lu baax kese daana wax ne ñii ñuy tudd di ma tudd kenn ku ci nekk la nga baax dong laa bokkale yow ndax léppam jaamu yàlla la li man lahu kulliyati ibada hamdi wa man xaalafani abada ci wakkaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniina kon nanu góorgóorlu takku dëggu sax ci jëm ca aw ca way ca te xam ne lu ñu ci góorgóorlu doyul ñun waa tund Lambaye wépp bu ñu àndee jàppante te jàppalante ñu ngi ci bëggu sëriñ bi waaye lu mu def lu dul loolu du sotti mbokk mi nga xam ne waaw jërëjëf mbokk mi nga xam ne moo doon taalif yi léegi wax jii mu wax bu nu ko nafaree seetlu ko settantal ko xam ne am na solo lool kon Cheikh Sidil Mokhtar yal na yàlla fayal na ko li gën ci li may fay nit ku baax lii la bëggoon mooy bu événement yu mel nii amee nit ñi daje dem di wéqi bal mbaa ñuy sabaru ñun ñu daje di tudd Serigne Touba ka zikru wala zikrullahi akbar mbokk yi kon nan sax ci baax ak bëgg lu baax ak bëgg ku baax ak bañ lu bon ak bañ ku bon ak bañ fu bon xam ne foofu la Serigne bi ne lu nu ci góorgóorlu doyut ñu ñaanal la Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi te wér
ndax kat sagal na lislaam jépp li Sëriñ Tuubaa waxoon ne ila yaqaadallahu sirran azima minni yaqaafu kulla man taazama firnde la ci Cheikh Mouhamadul Mountakha lam waxoon ne inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa abdan xadiman wal muhayminu shahidu firnde la ci Cheikh Mouhamadul Mountakha kon ayadahu llahu wa nasarahu moo ko Sëriñ Amdi Wudu Mbend ak mbooleem ñi fi nekk ñëpp tey sigil lislaam ak sagal lislaam ak sigil yoon wi ak sagal yoon wi ak fu fi waay man ne tey dund lislaam yàlla la yàlla sagal képp koo xamante ne bii da ngay nasaxal islaam yàlla la yàlla nasaxal nanu góorgóorlu waat bu baax a baax kon ci jëmaat ci sëriñ bi ci bëgg alquran bëgg xasida bëgg jotaay yu mel nii te bañ a bokk ci ñi nga xam ne dañuy bàyyi la ëpp solo léeg-léeg nga dégg ku ne man ci xasida lay dox du ma jàng alquran du ndigal Sëriñ Tuubaa nee na kullu muridin bi yeluusu fal yudim tilawatan li xayri kutubin xadru sim murid bu may tuddoo man Sëriñ Tuubaa da nga sax ci jàng alquran fa man arada al xurba min mawlaahu fal yaqra il quran la yansahu ku bëgg a jigéen yàlla sa borom del jàng alquran mbokk yi buñ bàyyee toolab sëriñ bi mu fargay ana ko koy jàng xasida yi nag dox ci mooy dox ci lu lay jariñ dégg ngeen ni ko Cheikh Mouhamadul Mountakha waxee nee na li war a am mooy murid bu nekk jàng ba ne ar ñëw nekkal Sëriñ Tuubaa ci xasida yi xam ne loolu ku ci ne yaa ngi ci liy jariñee te liy jariñee nag bala nga koo am xam ko moo doon gëni yàlla nañ xam liñ am xasida yi mbokk yi la Sëriñ Cheikh Awa Balla Mbacke waxoon sama maam rek ne na ko boo ci fawut fenoo ci de di nga fi yàgg kon ku ci fawut fenoo ji waxuma la yàgg sax waaye da nga fi yàgg-yàgg bu am njariñ mbokk yi dañuy wax ne ku ci ne te féexoo séexoo da nga def lu xasida yi seexlu lu gaaw la ci defar doomu adama sëriñ bi daana dem ci pays suñ borom fekk fa taalibe mu bëgg a laaj lu ko fa yóbbu ne su tuuti mu xam ne xasida sàngam la xasaayid yi faaxat suyuuxu tarbiya wa kullu sayxin wa suyuuxu tarxiya ne na sama xasida yii kawee na sëriñ buy tarbiya te mbokk yi sëriñ buy tarbiya yombul de ku lay yar ci xaal di la yar ci maqaal loolu yombul wa faaxa nga xam ne rawee na sax yëmut sox sax ci raw sëriñab tarbiya bépp sëriñ kullu sayxin sax sëriñ bi mbindam day dem ba dalay tiim xam nga ne xasaayid yoo xamante ne bii day dem bay tolloog gazawaati yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon sëriñ bi mooy kan nanu góorgóorlu war kon ci jàpp xaside yi ginnaaw bi ñu jàppee alquran xam na nag ndey ak doom kenn du bëgg kii bakee wala ngay jàpp kii di bañ kee kon alquran moo jur xasida su ko defee kon nañ ci góorgóorlu xam ne lu leen fonk duyul bon kon daanaka ñi ngi may kii ne waxtu bi mi ngi kii kon bu ko defee daal loolu lu ci jub ci yàlla la lu ci dëngit ñu mottali ko ngeen mottali ko seen ak mat xam ne lu baax lan bëggoon a wax daal nan ànd def lu baax nan ànd gën a jëgmalal Sëriñ Tuubaa nañ ànd gën a dundal sëriñ bi te moytandi ko pas-pas yu yolom yi nga xam ne fi la ko sëriñ bi fekkante wàcc ko jërulu ko woon a xëy mbaa muy gont moom lu dul yàlla du yonantoom jërulu ko woon a xëy mbaa muy gont te yaar doo nga fi ne muy xëpp ak xupp te yépp Sëriñ Tuubaa war na nan ca war a def kon nanu góorgóorlu gën a jaayewaat ci taalibe gën a fonkaat daayira bii nga xam ne Cheikh Sidil Mokhtar ba mu ñu koy jox bëggoon ñu ànd doo nga taxoon ñuy dund lislaam ju mat di bëgglante lu baax di yénante lu baax sax ci li Sëriñ Tuubaa waxoon ne mooy maye jàmmi fii ak fan jëm ci lay jeexale muy génn wax joo xam ne dafa wax ne inna saadatal abadiya tatawalladu fi niyatil xayri wa xawlil xayri wa fi'lil xayri wa niyatil xayri mu ne texeeg adduna gu àllaaxira de mi ngi juddoo ci yéene lu baax ak wax lu baax ak def lu baax ak taxoog lu baax loolu nag xam naa bi mu koy wax dañoo bëgg a dimbali sama classe gi mën a fàtte tax mu def ko bayit daan ne in wi waxul wafaal waladim taslami mukarraman rumil ula bi kalimi yàlla na yàlla defal faju aajo may ñu ak njub gi nga xam ne ku ko def fa tabarakallahu da nga jariñ ci sëriñ bi ndax hudan wa rahmatan min allahi albadia xayrun min addunia wa ma fiha jamia kon ñu ngi siyaare ñëpp di jaajëfal ñëpp di wax ne fii ñu nekk fa tabarakallahu suñuy ustaas mi ngi fi ku mel ustaas Adama Faye nga xam ne jàngal nañu ak yeneen i kilifa yoo xam ne amaana ñoo ñu ëpp xam-xam kon wax ji lu ci jub ci yàlla la lu ci dëngit ñu xam ne daal lu baax lan bëgg na wax yàlla na Sëriñ Tuubaa boole dimbali xam naa amoon nañ yéen ju ëpp loolu waaye ginnaaw waxtu bi dafa kiite ñenn ñi dañoo jëm ci barab yu sori ñoo ngi jégalu bu baax a baax di ñaan yàlla na sëriñ bi boole dimbali ci barke Cheikh Khadim Cheikh Mouhamadoul Mountakha Sëriñ Tuubaa yàlla na fi yàgg loolu te wér ak képp kuy sagal l'islam ak sigil islam.